أذكر الله أزل ورا بانتفاع بكتاب ساق الهدى بانتفاع أذكر الله أزل ورا بانتفاع بكتاب ساق الهدى بانتفاع لم يمد دليل غير إلهي ولربي قول الدار وسماء لم يلد فؤاد من ارتياب في الذي لا أقعد لي ستماء
Cheikh Moustapha jërëjëf Maam Jaara rekk la saf bii kursu nee nga ci wif kon yaaya yoo jërëjëf Cheikh Moustapha jërëjëf Maam Jaara rekk la saf bii kursu nee nga ci wif kon yaaya yoo jërëjëf doonu jaara yaay ki ko def doomi jaara bég di la sëf hësa kem jigéen du ko def taawu Cheikh Bachir jërëjëf doonu jaara yaay ki ko def doomi jaara bég di la sëf hësa kem jigéen du ko def taawu Cheikh Bachir jërëjëf Cheikh Muntaqa mi nga bàyyeenu muy doxal mi ngi jëf yal na buur gërëm ko te sëf ay nabam te dolli ko yëf Cheikh Muntaqa mi nga bàyyeenu muy doxal mi ngi jëf yal na buur gërëm ko te sëf ay nabam te dolli ko yëf nun jaara yi li nga def daa rëy ci nun dunu dof yaa xëy defar nunu saf képp kuy jullit jërëjëf nun jaara yi li nga def daa rëy ci nun dunu dof yaa xëy defar nunu saf képp kuy jullit jërëjëf Cheikh Moustapha jërëjëf Cheikh Moustapha jërëjëf Cheikh Moustapha jërëjëf yaaya yoo yëgal jërëjëf Cheikh Moustapha jërëjëf Cheikh Moustapha jërëjëf Cheikh Moustapha jërëjëf yaaya yoo yëgal jërëjëf بالذي